waaye foofu daal la fi soqe ko kilifa boo xam ne dafa yéex am doom demoon bay ñaan suñu borom mu may ko njaboot su ca amee ñaar tax dañ ci xeet ku ko jël ku ko ci nangul mu delloo ko yàlla sante ko yàlla may ko doom ci koo xam ne gi nekkul sax aawo bi nga xam ne daana fekke muy ñaan mu ne lan la mu ne xanaa gisoon niñ fi weete aw muñu doom yow it amoo doom loolu daa ma bëggoon bu ñu amee doom rek bu dee ñaar sax ma jël kenn gi delloo ko yàlla bu ma nangulee suñ borom dogal jabar ju ndaw jam jëkk a am doom dégg nga ki nga xam ne mooy ku mag ki toftalu ci buñ demee ba waxtu wa jot suñ borom di ko fàtti lii ndax yàlla wax ci alquran fasake ina fi sikratan fa huwa muminin da leen fàttaliku dana jëriñ koo xam ne gëm na yàlla kon Ibrahima loolu duggul ci noppu tex ndax moom gëm yàlla da defoon moo tax mu doon ñaan yàlla mu daal di jàkkaarloog xale bi ne ko yow de sa papa sama borom def ma diggal dama doon wax ne su ma amee njaboot bu dee ñaar danaa ci jël kenn delloo ko yàlla te ku ma nangul laa waxoon te gis naa nga nangul ma ku ma ndeyam nangul laa waxoon te gis naa sa ndey nangul ma ba ma indi ba nga juddoo fii mu ne bàyyi defal li la yàlla digal ci man da nga fekk may bokk ci way muñ yi kon loolu feete na boor looloo sabab suñ borom subhanahu wa taala digal ko mu dem di bugg a rey doom ji loolu it daal suñ borom yaacaan ko te rek ndax bëgg histoire bii sax ndax gis na ci góor gu déggu mënoon naa fàttalu ñàkkata fàttaliku li nga xam ne moom la doon ñaan yàlla waaye ba ko suñ borom fàttalee ci gént ndax yàlla kat nee na allahu yatawaffa anfusa hinna mawtiha wallati lam tamut fi manamiha dal nee na danaa rassembler ruu ñi nga xam ne dañu génn àddina ak ñu génnul àddina mu ne fan nga leen di rassembler mu seeni nelaw kon yàlla mi nga xam ne nelewul mën naa fàttali ku nelewul te doon ñaan moo tax mu fàttali Ibrahima lam doon wax mu fàttali ko wax ko doomam gém yàlla mu wax defal li la yàlla digal ci man mu wax soxna sa xamal ko ne ko man it bu la ci suñ borom digaloon nga boole ci ndey bi sax yow xam naa ne ku gëm yàlla nga tase yàlla mi dafa baax noonu la suñ borom dogalee mu yomb lool mu dem ba ca ndandu foy ba daa génnoon dëkk ba ndax bëggu koo defee ci biir kër gi léegi xale bi yuuxu yaay ji xel mi suppeku wala mu saase loolu moo tax mu dem ba ca ndandu foy ba daal di tax di bëgg a def jinne bi nga xam ne moo di iblis seytaane bi daal di dogale yow nga am doom joo xam ne dem ba bëgg a dee soog a am doom mu am ku la ci gën a nangul nga ne danga koy rey yow xootaal sa bopp lii lan la sa borom bi mooy kan mës ngaa gis loolu yow yàgg na fi te bayu la doom ba nga am sa doom bëgg a def lii muy jël ay xeeram di sànni loolu mooy xeer yañ fay sànni tey dégg nga mu walbatu ko dem ci jabar ji ne ko yow de xam naa ne dangaa ñemewul dara waaye sa doom ji nga xam ne seen relation ngeen góor gi màggat na xam naa ne buñ ko bëggee rey xam nga neexu la danga ci amul pexe rek soxna si yàlla baaxe ko muy jël ay xeeram di sànni loolu mooy la tax jigéen ñi di fa sànni ñoom it am nañ ca cër mu jóge fay dem ci doom ji ne ko yow de fi mu ne nii sa yaay sa baay da ko nogtu waaye xam naa ne neexu ko da cee mënul dara waaye taw boo fàqoon yooxu sa yaay dana topp ci sa gannaaw bu ko defee dëkk bi yëpp danañ mbam ne góor gu dof bi góor gu soxor gi lan lay defee di bu boobaa yow kenn du la rey xale ba it jël yàlla nar koo baaxe mu jël ay xeeram di sànni jëm ja di iblis kon yàqule na ci góor gi yàqule na ci jabar yaayu ndaw si waa ji waaye yàqule na ci xale bi gis nga loolu yooyu nag nga xam moom la composé te kër gu ne ñett yooyu ko composé la nga xam ne moo ko ñeenteel yàlla nga fa te gisuñ ko waaye ma nga fa ak ñoom la ca desit yàlla am na leneen lu fa nekk te mën naa am duñ jaxasoog moom lu bari mooy iblis
ma nga fa di manipuler ci loo xam ne lu mon la dégg nga de kon Ibrahima nga fa jabar jaa nga fa Ismaïla nga fa Iblisa nga fa waaye yàllaa nga fa supérieur leen dégg nga te dafa am lu muy tabax pour mu defar monde bi ndax monde bi mbindeef yi dañoo bari te benn mbindeef la ci yàlla tànn mu gennal ko ci lim bind lépp mooy doomu aadama kon buy def référence ak mode ak loo xam ne gii dafay nekk royukaay amul fu mu ko yàlla natte fu dul ki nga xam ne yàlla dogal na mu gennal ko ci lim bind yëpp gennal ko ci jinne yi fi jekkoon waaye mu gennal ko sax malaaka yi ndax suñ borom fi mu teg doomi aadama tegu fa kenn ndax doomi aadama la suñ borom jox maqaam ak martaba boo xam ne gi boo amee looy wax rek aaya wala faatihatul kitab bala ngaa tëdd nga sel jàng ko ti tëdd ay malaaka la yàlla affecté ñu ñëw di la ñaanal noyu bu dugg ñu bindal la ci yiw noyu bu du génn ñu di bindal la ci yiw bu dugg ñu bindal la ci yiw comme yàlla am na fu mu teg doomu aadama kon looloo taxaan amul nattukaay bu dul mu tànn ci ñi nga xam ne ñoo gën a tedd ci lim bind rek ci mbindeef yi te bari nañ lool mu dal di ko natt loolu ba noppi nag loolu nekk histoire bu mag boo xam ne bëggatul yàlla bëggul mu fay ba diggante Ibrahima de ak Seydina Muhammad gudd na lool yàgg na waaye ci Seydina Muhammad mi nga xam ne dootul yónni gannaawam keneen moom ci boppam la ko saxale sunaal ko ba nga xam ne comme amul beneen yonent buy ñëw di firi li fi newoon loolu ñu di ko roy yàlla jox ko téere boo xam ne gi lépp loo xam ne daxañ na ko ci téere boobu lu ñu defar luy defar àddina ak alaxira la lu muy histoire boo xam ne gi yàlla ne day leen fàttaliku ndax fàttaliku kat dana jëriñ ñi gëm yàlla looloo waral ñuy fàttali guddi ak bëccëg imaam yi di fàttali guddi ak bëccëg imaam yi di fàttali guddi ak bëccëg ustaas yi di fàttali guddi ak bëccëg moo tax man it ma ñëw di leen fàttali lii de moo waral bés bii foog naa ne bay sun borom tabaaraka taala dogalee Ibrahima dem ba ca àll ba bu yëkkati paakam doom ja nangu yaa ja nangu ba mu nar a bomb baat ba ci la sun borom joxe ndigal lu mel ni xippee xool ba paaka bay daw fekk ma ngay daw ci xar moo xam ne gi ma nga jóge ci àjjana deret di sotti ko doom ji nekk ci wetam mu sant yàlla doom ji sant yàlla Jibril alayhi salaam mi nga xam ne la yasuna laa yafaluuna maa yu'maru du mooy yàlla lu yàlla digale rek loolu lay def di sant yàlla keroog dafa saytaane torox lool am lu ko naqar suñu borom jox leen xar mooma ne dem leen barkeeloo ko te lii pour mu bañ a fay saa bu famille amatee te yàlla dogal waxtu wi jot si nañu wut xar mu mucc ayib baax ñu bokk ko waaye fàttaliku ne xar mi de li ko waral mooy góor goo xam ne yàlla la gëm te du ko jënd leneen wa maa kaana minal musrikiina góor goo xam ne yàlla ko tëral boppam ne taqasallahu Ibrahima xalilan digg jàppal na boppam Ibrahima mooy xaritam moo waral lii soxna soo xam ne dafa nangul borom këram moo waral lii doom joo xam ne daa nangul waajuram moo waral lii su ko defee loolu bu ñu xoolante ci biir bu bett rek war a xam kenn ku ñe la nga xam ne mooy sa rôle ci situation bii ñu nekk ak situation bii nga xam ne ci lañ dekk loolu tax moo tax yàlla def ko muy sunna bu dëgër boo xam ne dootul deñ ba àddina tukki fekk doomu aadama yi ngi fàttaliku di bëgg a jëriñu ci wax yàlla ndax yàlla wax ne salaamun jam xawlan kaddu la de fan la bàyyee ko min rabbin rahimin ci sunu borom la bàyyee ko mi nga xam ne moo yor yermande bu dul jeex yermandeem ba moo tax mu daal di fab doom bëgg cee misaal àdduna comme doomu aadama gën a tedd ci lim bind yermandeem boobu ak jamam boobu moo tax yermandeem boobu moo tax jam ci moom la dote ko mu yerem Ibrahima boo jox ko doom yerem ko ba jox ko ñaari soxna kenn ki jëkk am doom mu yerem ko ba yàlla dogal ba mu déggoo ca wax lam waxoon
sunu borom yërëm ko ba génne xar mu mucc ayib mu rendi ko moo ko doom jàkk soxna sa ñu lekk ko kon lii yërmande yàlla la kon salaamun jàmm xawlan kaddu la min rabbin rahimin mu jóge ci borom bi nga xam ne moom mooy bari yërmande kon asalaamun ala mani tabal huda jàmm nag ma ngay ñeel koo xam ne gi topp na njubug yàlla gi yàlla bu la diggalee nga jëfe bu la teree nga bàyyi kooku la jàmm di ñeel kon daal yàlla tabarkalla dañul di digle ndax mu ngi fàttali loo nit yi guddeeg bëccëg ndax waxoon na yonent wan sa na ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim wàcce nañ ci yow alquranul karim ngir nga faram fàcceel doomi aadama yi nga xam ne ay fàttekat lañu loo xam ne yàlla wàcce woon na ko ci ñoom te bu ñu koy fàttaliku mën di ci jëriñu àdduna ak alaaxira kon di loolu mooy lii boo demee tey Màkka ñu ngi koy fay waxtaane boo demee fu mu ne ci monde àdduna bi ñu ngi ko fay waxtaane ndax foo dem tey da nga fa fekk ay góor ak jigéen ak ay mag ak ay ndaw gu waaye bu ñu waxtaanee lii xam xikma bi dégg li ko sabab dégg ak li ko jur dégg ba ñëpp di mën ci xëywalu ah yàlla de boog na tabaarkalla nee na fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin danañ fàttaliku ndax fàttaliku dana jëriñ ku gëm yàlla moo tax Ibrahima fàttaliku lam waxoon ca yàlla fàttaliku ko mu fàttaliku ko daal di dogal wéy ci loola ba lii xew ci suñu borom sécurité ko ba nga xam ne jot nañ ci kon nag mbokki jullit yi suñu borom tabaaraka taala Ibrahima moomu dafa dem ba ci Kaaba ga it moo tabax Kaaba ga ne rabbana taqabbal minna suñu borom nangul ma nag ñu nangul maag sama doom ji nga xam ne maay maître maçon bi moom mooy menebar bi muslimay ni lakka ñu nekk ñoo xam ne ay góor ak jigéen dañ soqeku ci ñun ci moom ak ñun di la womatul ci béréb bile rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yàlla ñooñu it na nga yónni ay ndaw ci njaboot moomu nga xam ne dañ soqeku ci man mi ak ci njaboot moomu ñu di lay womatul nekk ñoo xam ne dañu nekk ci lislaam mooy jébbal yàlla sa mbir bu la waxee nga def bu la teree nga bàyyi rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka anta azizun hakim téere nga jox leen ay téere yoo xam ne gi téere ya buñ demee ba réer te téere yi réerul mu am ñoo xam ne xam nañ téere ya di leen ko faram fàcceel ngir ñu mën a set ngir ñu mën a jub ngir ñu mën a jubanti comme ni ko président de la république waxee ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal kon loolu lu baax la ci àdduna bi kon alhamdulillahi rabbil alamin yàlla daal yàlla nee na sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusikum ata yatabayyana annahu alhaqu ne danaa leen won samay kéemtaan ci leen li leen wér ci monde bi ba ci seen jëm yi ba ngeen xam ne yàlla rek ay dëgg sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusikum ata yatabayyana annahu alhaq yàlla nee na danaa leen won samay kéemtaan ci leen li leen wér ba ci seen jëm yi ba ngeen xam ne yàlla rek ay dëgg lii def fi mu ne kon ñooñu de seen jëm ya gis nga leen ci yàlla defal yàlla dogal na it Sénégal yàlla dogal na am nañ nguur gu bees wala am nañ état bu bees waaye du ay état yoo xam ji ay jineekoor jiite du ay malaaka jiite wuñ ko du meneen mbindeef jiitewu ko lu muy mbindeef yi gën a tedd muy doom aadama moo gën a tedd ci li yàlla bind sunu borom it def leen ab taneef ndax fi mu ne nii ay taneef lañ man de comme nitu yàlla laa am daa am fu muy toll mbir dama leen di wax ne man de sama bopp doyuma tànn waaye damay tànnloo suñu borom bu suñu borom tànnee nag jàpp naa ne lim tànn ni daa gën ndax suñu borom bu tànnee li gën boo neex boo wut ba neex ci leneen lu li neex yàlla nee na wa ma tasa'una illa an yasa allahu rabbul alamin bu leen wóot leen neex lu dul li neex suñu borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi day yàlla dogal na tànnal na Sénégal te mel ne ni loxoom mu ngi ci ba léegi ndax yàgg nañu di dégg bari ay pétrole ak yeneen bi ñuy ñëwee de yàlla dogal na fan yi nee nañ am na bés boo xam ne nee nañ génne nañ say xandi be pétrole
te loolu dañ ko daan dégg rek mosuñ koo gis ak yeneen yoo xam ne nekk nañ ci biir kon loolu kemtaanu suñu borom la kon nag ñooñu ay ndaw lañu ñu ñaanal leen ndax ñu am wér ak tal ak man ba lépp loo xam ne gi nisar nañ ko ak mébatoon ko ak jaayante woon ak yàlla ndax gis nga de Ibrahima da doon jaayanteek yàlla di ko ñaan ñu weet jaayanteek yàlla ba suñ borom tabaaraka taala may leen lañ jaayanteek moom kon nag nee nañ booy rëbb ba daaneel ñay yow moom da ngay daal di xalaat nooy yóbbook ñay bi ca kër gu nooy yóbbook ñay bi ca kër gu waaye xalaatatoo dugg ci xur wi di wut ay cokkeer ak ay lég loolu nekkatul lu ñu xalaat ñay bi kay ñoo koy fexe ba yàlla dogal nga mën koo séddale ku nekk am ca wàll loolu moom nga lañ dese fi ne yàlla mi nga xam ne moo leen ko may it yàlla mën na leen a jàppale ak it comme yàlla lañ doon jaayanteel ñii di ñaan ci yàlla daal soriwul waxoon na yonent bi ne isa sa'alaka ibadi inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani mu ne danañ laaj sama jaam yi luñ lay laaj mu ne buñ la laajee ne nga ne leen de man de ku leen jege laa te ku leen di déglu laa bu fekkee man la ñu waxal te ku leen mën a may laa bu fekkee man la ñu ñaan kon na ngeen ma ñaan kon fa lillahi alhamdu doomu aadama buñ xeeb seen bopp ñaan am na solo de ndax yoon si yàlla Suleymaan waxoon na rabbana waxoon na rabbi ixfir li wa habli mulkan laa yanbaghi li ahadin innaka antal wahhab yàlla suñu borom nag ma jégal lu ma lay jégalee mu ne dama lay ñaan loo xam ne xaw ma ndax attan naa ko wala mën naa ko wala mënuma ko dama bëgg nga may ma nguur goo xam ne dootoo ko may kenn sama gannaaw ndax yow mayekat rek nga da ngay maye suñu borom may ko nguur boo xam ne ku nekk dégg na doolaaj benam tool woon yoon si yàlla Moussa moom ne yàlla da ko baaxoon muy waxtaan ak moom ba mu ko joxe ndigal def ko bu yonent mu ne suñu borom rabbi waj'alni wasiran min ahli man de suma sañoon wax dëgg yàlla yéen bii si ma jaan ak Firawna ak ni nga liggéeyee ba ma toog fii tey Ibrahima Firawna daanu ne nga teg ma ci bopp bi su ma sañoon nga wutal ma koo xam ne si def may jàppale mu ne koo bëgg mu jàppale la mu ne Aaruna Aaruna mii nga xam ne maa moo ko ñoo bokk nga xam ne du ma wor du ma indi leneen sunu borom nomel ko Aaruna ñu ànd di liggéey kon Ibrahima Moussa ak Aaruna na leen yàlla boole woon ñu dirise ci ak nubuwa yal na yàlla wotoon noonu ñii nga xam ne ñooy ndaw ñii boo ñu yëkkati Sénégal génn ci yu bari yoo xam ne am na njëriñ waaye ñu nekk référence ci monde bi ak ci àdduna bi kon ñu ngi ñaan jàmm Sambé ak ci Sénégal ak di des ci monde bi yépp yàlla taxañ fa jàmm ñu ngi koy ñaan ci barke mag bés bu mag bi le kon yàlla tabaaraka taala ki mu yónni woon nee na la usnul islam marhi ata yuhibbu li nafsi l'islam kenn du rafet lu li mu bëggal boppam bëggal ko mbokkam te doomu aadama ay mbokkam kon doomu aadama yi nañ yéenante jàmm kenn ku ne li nga yéen sa bopp nga yéene ko sa morom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslim haramun damuhu wa meeluhu wa hirluhu mu ne doomi aadama ak doomi aadama mbokkam jullit ak jullitu mbokkam wala doomi aadama ak doomi aadama mu ne araam na mu tur deretam ci lu du dëgg araam na mu yàq deram araam na mu yàq alalam lii yëpp yonent bi yàlla yónni te dootul yónni keneen ku dul lim ko joxoon yëpp mat na ba muy dem yóbbaale wu ci dara lii yëpp a ngi fi kon ñi nga xam ne dañu jóg di yàqalante ay der di yàqalante ay alal loolu de te koo ci ne ndax jullit nga mu ne waaw ma nga kurus wala ma ngay julli ma ngay woor dégg nga te yàqante ay der rek ak yàqante alal ak tuurante deret wala de faatante lii de yàlla tere na ko al muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa hirduhu julit xaram na ci mbokkum julitam
muy tuur deretam di faat bakkanam di yàq alal te ñaar yooyu amul jubante jubal yal na leen ci yàlla jàppale yal na yàlla def jàmm ci àdduna mi kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fi ne ñaanal kilifa diine yi wax nañ ba sonn wax ñaanal seeni taalibe wax nañ ba sonn la ñuy wax dañuy répété rek ay wax li ma ta wax yàllaa ko wax ba noppi daxañ ko ba ko fi xamloo ko ñii mu jàngloo leen ko ba ñu xam ko war koy fàttalee ndax ñoom ñëpp ñu ànd jëriñ suñ defee loolu de yàlla may na leen ay nopp may na leen ay xel may na leen ay bet mu ngi leen di wasagal ndox wan sa mina sama imahan faxraja bihi min samatin rizqan lakum mu leen di dotteel si ndox toujours muy jóge ci asamaan di sotte ko bele bi dugub ji lépp loo xam ne dañ koy lekk rek di am ñooy lekk ka naan jur yi di lekk di naan ñuy naan soow di naan meew di fab ci gàtt yi xar yi bari di lekk ka naan loolu yàlla war loolu la ko ne wala taxtadoo bu leen jéggi saatu yàlla yi wa man yatahaddada hududallahi faqad salama nafsahu wala taxtadoo bu leen jéggi frontière yàlla bi bu ngeen ko jéggee rek yéen a tooñ seen bopp inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla nee naan du deñ mukk lim dig doomu aadama jagleel ko du ko perte mukk lu mooy doomu aadama moo ko perteloo boppam te doomu aadama yi gën a bari ñoo koy perteloo seen bopp nañu góorgóorlu di rafetal inna allaha yuhibbul muhsinina yàlla bëgg na rafetal kat yi maytandiku yàq ak yàqalante ak dëddu waxi yàlla boo dëddu waxu yàlla keneen koo déglu ay waxam da ngay loru day loru ndax li yawmin xaasimin yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bés bu mag nga ci kanam bés bi nga xam ne doomu aadama yëpp dañuy bindeef yëpp dañuy teew ci kanamu yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi kon ñu góorgóorlu lu baax ñu ngi leen di jéglu di balu àq di ñaanal ñëpp yàlla boole jégal nawet bi ñu dugg yàlla na ko yàlla def nawetu jàmm nawetu naataange yàlla dogal na suuf si ak ndox mi moom rek moo mën a suqali Afrique moo mën a suqali àddina bi yàllaa ko warlu loon doomu aadama kon doomu aadama yi bu fekkee ne bëgg nañoo noppalu yàlla di leen jàppale moo ñu fonk mbéy mi di jàppale ñi nga xam ne ñoo bëgg a béy ñuy béy ñu jàppale leen ci jiw jàppale leen ci suuf si yombalal leen nu nga xam ne noonu lañ ciy liggéeyee ak lu nga xam ne moom lañ ciy jëfandikoo su ko defee rek yàlla xam ne kenn dootu leen sonn bu ñuy am lu ñuy lekk di am lu ñuy naan am ay jur yoo xam ne buñ soxlaa ndawal am ko buñ soxlaa soow am ko buñ soxlaa meew am ko seen saq ya di nawet jàmm rek ay am ci réew mi leneen lu ñu wut bu ko defee nag it fa di la xam ndaw yi jàng yàlla doole xam-xam bi yàlla doole xam-xam bi parce que dañoo waxoon ne ixtilaaful ulamaahu rahma mu ne wuuteeg borom xam-xam yi ñu yermande la mu am ñuy wax naa loolu wérul ada wérul wér na sa xam-xam moo gàtt yow mi koy wax li tax wuuteeg borom xam-xam yi nekk yermande lii nga xam ne directeur Sall mii toog na fii yore lu tuuti lii muy def ci poosam kii yore loo xam ne moom it taxul mu am solo yàlla dogal suñu jógee fii tey tas ko ba fu mu mën a yëg mu yëg ci fa ci àdduna ñuy dégg kaddu gi yàlla ji ak fàttali waxu yàlla bii leetar bii ñu yàlla bind ba ko fi kenn du ko faase mu bëgg ñu di ko waxtaane bëgg di ko faram fàccee ndax nit ñi mën cee jëriñu àddina ak alaxir di ko ci fàttali ko ndax ñu songoon mbir ba noppi waaye ñu dellu gannaaw ne ah ndeke lii la ci yàlla wax te jaggut kon bu ko defee gis nga ni mu yombe yonent mi nee na wa man yasara ala musirin yasarallahu alayhi fi dunya wal axira ku jàpp ndal lu jafe yàlla nee na mu jàpp ndal sa mbir àdduna ak alaxira man nafasallahu ani mumine kurbatan min kurabi dunya nafasallahu anhu kurbatin min kurabi yawmal qiyama ku yàlla tabaraka taala gis mu nekk ci njaqari ak ay xat-xat mu am koo xam ne dugg na wax dugg ak ngeen boo njaqari boobu deñ yàlla nee na mu dindi la ay njaqari àdduna ak alaxira kon nag kuy tëggaat ay njaqari it ci sa bakkan dong wala ci lu kenn xamul kooku musibam yàlla nañ ci yàlla musal kon fa lillahi alhamdu kon yàlla daal wax na li muy wax maa faradna fi kitabin sayyidin mu ne amul lenn luy war xam loo xam ne day defaree àdduna ak alaxira yu loo xam ne suñu borom da ko bàyyi te daxañu ko ci téere bi daxañ na ko ci téere bi jox ko Muhammad
ba lépp mot mu ne ko sa mission mot na kaay tëdd ci sa keppaar xaar ñi nga xam ne ñoo koy topp bu ëllëgee si biir danaa la jox ba nga gërëm wala tardé danaa jox ba nga gërëm danga la jox ba nga gërëm ba du xee jàngal ma ko ba ci aaya bi yàlla wax yonent bi ne aaya bi mu wax ne danaa la jox ba nga gërëm ba du xee wala saa saje wa maa wadaka rabbuka wa maa qala wala laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa sun borom dana la jox ba nga gërëm ba mu ko waxoon jamono yooyu dañ koy tongal fu ne di ko fexel lu ne ba yàlla dogal suñu borom wattu ko wallaahu yahsimuka mina mu ne ko danaa la musal ci nit yi ba mu musal ko ba mu dem nekk ca keppaaru suñu borom ba léegi lislaam a ngi yokku mi ngi yokku rek matériel yi nga xam ne ñoo koy gunge it di yokku kon fa lillaahil hamdu lam ko waxoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa danaa la jox ba nga gërëm tabarkallah kon fa lillaahil hamdu directeur ñu ngi ñaan lii nekk benn télévision bu mag yaag jàllo ndax mu mën a tasaaroo ci monde bi ba loo xam ne gi koo xam ne gi gën na ma fasaa gën maa gën a joxri ni ay xam-xam yu yaatu yoo xam ne njëriñ lay doon ñu mën ko cay wax ndax àdduna bi ginde ko ba nga xam ne yàlla bàyyiwul dara ñoom ñëpp war na leen fu ñu war a teg seen tànk ak luñ moom ak luñ moomul ak loo xam ne dafa leen amal na njëriñ amal awakam mu ñàkk leen amal njëriñ loolu suñu borom mën na ko te daxañ na ko fi nag nee na wa fi anfusikum falaa tubsiruun lépp a ngekk yéen a ko gisul wallaay yéen a ko gis ñoo ko gisul ci bët yi ñoo ko gisul ci xol yi ñoo ko yëgul ci yaram yi waaye lépp a ngi fi ndax bu fa desee te yàlla joxewu ko kon kan moo koy indeti comme dootul yónni kenn lépp a ngi mu daxañ ci téere bi nga xam ne xëj na ci sa yëf yi kon fa lii dafay xam kon baal leen ak maa ngi leen baal ak ñaan yàlla defal jàmm kilifa diine yi waaye ak ñii nga xam ne yàlla teg na ni ci boppu réew mi yàlla jàppale leen waaye doomu aadama it bañ a yàkkamti wala ñu ne dañ maa yëgul ak dañoo farul ak man rek ngas di leen sànni ay xeex di leen galgal loolu génnul loolu du yorum réew nañ yàlla waxoon na ci alquran tilka ummatin qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum kuréel bi moom doomu aadama yi rek la yàlla délégué ñu ne fi majorité bu mbooloo mu ne seen raison bu ñu saa bu ñëwee liñ tollool nañ ca góorgóorlu ci lépp lu ñu def rek ñoo ko moom ak ñi nga xam ne ñoo leen dar bu ëllëgee si biir muñ jeexalee beneen kuréel daal di ñëw loolu bu àddina di doxee noonu ba keroog ñuy dajeek yàlla kon jàmm rek lañ fay fekk yàlla nañ fekk ci lislaam yàlla nañ sax ci yàlla nañ dee ci lislaam yàlla nañ dëkk ci lislaam yàlla nañ dajeek suñu borom ci lislaam te lislaam mooy yërmande yàlla